li ci yéenekaay yi. Abdoulaye Bopp Yalmbin Nafio. Mehemen El Hadji Mouhamadou bi tey naka yi tey ak yu tey namoon nañ la. mais maa la raw bu baax a baax a baax. sant yàlla bu baax a baax yow itam namoon naa la bu baax a baax a baax. kilifa gi bi tey jërëjëf. naka Diofior. Saba ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal am mbégte lool ci ànd beeg Walfadjri di baatu askan wi. alhamdulilah. jërëjëf kilifa gi. Abdoulaye mu mel ni yegg si nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyloo tey jii ñu fas yéene koo tàmbale ak Walfadjri quotidien. ma ngoog Walf quotidien xëye mbirum koom di ñu dégtal nañu nase budget koppar yi Sénégal war a doxee ci atum 2025 yéen cabinet càmbar nañ ko barke démb ndiki samedi gi foofee ci assemblée nationale Abdou Kane di taw kuy taxaw seetlu ci wàllu koom xam-xamam màcc jëm ci wàllu wi gis ne ci jamono ji ci xayma budget atum 2025 lam ca séntu mooy département ministériel yu bëree bëri daanaka dañ leen jox mbaqus seen budget daanaka takku na loolu ay am na ñoo xam dañ cee néewle ci wàllu investissement bu ñu sukkandikoo ci Abdou Kane mi jàpp ne nguur gu bees bi daanaka li nga xam ne mooy dépense personnelle moom la gën a faratal ne dépense d'investissement mu ngi ci yéen a bi di Walf quotidien ci xëtam bu njëkk. ñu ñëw ci le quotidien. le quotidien ne budget ba mujjee na jàll ci assemblée nationale ci lu amul débat yéen a bi gis ne guléet la doon li nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko doxale ci assemblée nationale loolee nag doon lu metti lool waa takku wàllu googule groupe parlementaire wala ba coalition dañoo gis ne ci jamono ji nguur gi def ko defee nu mu ko neexee premier ministre Ousmane Sonko waratoon a yónnee bataaxal dafa waroon a teew laaj ak tontu dox digganteem ak député yi yéen cabinet nag bataaxal la mujjee yónnee ci assemblée nationale moom premier ministre tegu fa tànkam gouvernement bi la sas ngir ñu jàllale budget googu ci lu dul am débat te noonee la demee keroog ci assemblée nationale. adalu mu fësal moom Sud Quotidien. Sud Quotidien ne assemblée nationale googu jot nañoo jëmmal haute cour de justice bokk na ci ngir topp ñi nga xamante ni ñoom la ñu njortu ne ñoo luubal alalu réew mi fexe ba alal googu dellu soit ci askanu Sénégal doon lu soxal. cour de justice juróom-ñett ñoo ko seq mu ngi ci yéen kabi di Sud Quotidien. réew mi quotidien ca la desandi ñi seq googule haute cour de justice toll nañ ci juróom-ñett Aliou Ndao procureur ga woon ci wàllu CREI yi moo ca jiitu yéen kabi moo ñu ko yëggee di ñu dégtal ne gannaaw nag togg nañu ba mu ñor xom bi le haute cour de justice bu yaboo ñañu njort ne xëy na dañoo luubal alalu askan wi nañu gaaw a taxaw feeñ fësal seen bopp mu ngi ci yéen kabi di réew mi quotidien. ñu ñëw ci enquête yéen kay. enquête mu ngi ñuy dégtal li sas wala boog sas wi nga xamante moom la haute cour de justice am ci jamono ji lu bëree bëri ñu ngi ko cay xaar ndax dina ko doxal ci anam yi mu wareem déet yéen kaa bi jàpp ne daanaka haute cour de justice boobee képp kum ci topp amoo droit def recours te loolu gàllankoor la ci ni yoon war a doxee yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk xëy na ci waxtaan ak ay spécialiste ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi mu ngi ci yéen kaa bi di enquête. ñu ñëw ci tribune yéen kay. tribune ne ñu ngi lam-lamee jëlee fii loi d'amnistie yéen cabinet loole bu sottee ndax ñi yàq alalu réew mi jot a agressé ak yeneen lan mooy doon seen ëllëg ndax du ñu dem sax ba saay bu ñu neenalee loi d'amnistie bi ñu bari mun a delluwaat ca kaso loolu de leen ci fekkam déet yéen cabinet tamit dikkaat ci ñi nga xamante ne ñoo yàq chantier BRT ak taal woto yok jëfal université ak jëfal ay woto Dakar Dem Dikk ak yeneen ñooñee bu fekkee ne loi d'amnistie bi jëlee nañ ko fi ana lan mooy doon seen ëllëg ci kanamu yoon mu ngi ci yéen kaabi di turbine ci xëtam bu njëkk. ñu ñëw ci le mandat yéen kay. le mandat def na ci taxaw seetlu jàpp ne neenal wala boog jëlee fi loi d'amnistie daanaka paaka ñaari boor la mun na am ngeneel ci nguur gi waaye nag mun na am fu mu xosi nguur gi bu fekkee ne def cee doxale nam ko neexee mu ngi ci le mandat. source a xëy di ñu dégtal lu aju ci wàllu këru njiital assemblée nationale mi ñu ne nguurug Macky Sall ga woon def ko jaay yéen kaay ba ak ñu dégtal googule kër ak nañ ca doxale ci nguurug Macky Sall ga woon weccoo kook benn lycée goo xamante ne ma nga ca Yoff mbir yàgg nu mu demee yépp mu ngi ci yéen kaay bi di source a 24 heures ne Amadou Ba député Pastef ne scandale gënu ko rëy ci corniche u Ndakaaru ndax makkanu kërub assemblée nationale njiital assemblée nationale fa la féete te kër googe daanaka nguurug Macky Sall ga woon sànq na ko jaay ko juróom-ñetti milliards weccoo kook suuf soo xamante ne ñetti téeméeri millions
la dikkal Sénégal ñu tabax fa ab lycée bu Yoff loole nag la gis ne nguuru ko Bassirou Diomaye Faye war na ko jubbanti bu ñu sukkandikoo ci député Amadou Ba bu Pastef. yor bi ne daanaka googule logement de fonction bu président assemblée nationale ak la ci am ak villa googee nga xamante ne daanaka Tahirou Sarr homme d'affaires gi lam ko jëndee toll na ci ñetti milliards waaye nag def ko weccook beneen terrain goo xamante ne njëgam toll na ci ñetti téeméeri millions yu toftal juróom-ñett fukk ak ñett foofee la ñu samp tey lycée bu Yoff yéen a bi di yor gi moo ñu ko yëggee. ñu ñëw ci l'évidence mu ngi ñuy dégtal APR ak bokk na ci haute cour de justice mi nga xamante ne samp na ana lan mooy doon ëllëgu ñooñu njiitu réew ma woon di Macky Sall ndax Macky Sall dina leen taxaw aar leen am déet wala boog def leen di bàyyi ak yoon laaj lagu samp mu ngi ci yéenekaay bi di l'évidence. ñu ñëw ci las yéenekaay googu las mu ngi ñuy dégtal Diagne Ndiaye jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse mi ñu war a amal 2026 bokk na ci wàllu organisation wax na ci waaye nag jot naa tonto Barthélémy Dias ci kaddu yi mu jotoon a yëkkati fan yële ñu weesu Diagne Ndiaye gis na ci wàllu organisation daanaka ay anciens athlètes yu Sénégal dugalaguñ ci seen loxo mu ngi ci yéenekaay bi di las ci xëtam bu njëkk El Hadji Mouhamadou Biteye ñu jeexale kook Libération mi xëy yu li yéeme ay appartement meublé ca Ngor Wokam yéenekaay bi ne appartement yooyu nag kaleen moom dafa sërëxaloon ca biir néeg yi ay caméra yoo xamante ne mun ngaa dugg ba génn te doo leen gis caméra yi nag filmé nañu lu ne jaxasoog yeneen ak yeneen yéenekaay bi ne nag waaja mujj nañ ko teg loxo waaye nag teg nañu ci loxo yi tamit lu toll ci ñaari téeméeri vidéo ak fukk ak benn ci yoo xamante vidéo yu yéeme la lépp a ngi xewee ci néeg yenn ci yooyu la appartement meublé Libération moo ñu ko yëggee ne loole mun naa jur coow ci lu yàggatul ci réew mi. turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man